li ci biir tool émission bi fekk baykat bi ci biir toolam di waxtaane ci ay ndamam ak ay jafe-jafeem moo dellu si ànd ak Astol sunu sponsor leader bi indi engrais yi jaar ci xob yi ak engrais arab yi nga xam ne ñoo gën ci réew mi. dañuy wéyal waxtaan wi ci suqalima variété soble bu weex boobu ñu leen wanoon fan yi fii nag dinañ am waxtaan ak ay baykat ak ñoo xam ne dañuy jënd soble ngir mën a xam lan la ñuy xaar ci variété boobu ak lii ñu gis est-ce que doy na leen. Emmanuel bi nga xam ne nag moo bayoon soble bi dina indi ay tontu ci waxtaan wi. ok donc ñu ngi nuyu suñu mbokku baykat yi ñu déglu ak yi ñuy seetaan. Ismaïla loo xam ci variété bi yow mi nga xam ne fekkee nga bi ñuy tàmbalee. waaw avant tout man bokk naa ñu njëkk testé ci variété bi. il y a 2 ans cela. d'accord mën na ñaaraat ci ren. léegi loo xam ci variété bi. échantillon bi ma joxoon mu ngi nekkoon 3 sachets de 5 grammes. 3 sachets 5 grammes yi maa ngi ko boole nag benn variété bi RMD di liggéey mooy violet de Galmi laa ko boole ni 0,5 benn demi hectare donc ci 15 grammes yooyu noonu génne naa ci presque 15 sacs de 34 kilos. ok moom mi sokkali mi bii nii kon donc man xam naa ko. d'accord variété bi lan nga nu ci mën a xamal. nekk na variété bu gaaw boo ko bàyyee ba mu woow nekk na variété aussi bu diirab quoi bu neex a denc loolu xam naa ko ci ndax génn naa ci échantillon ñett denc nañ ko ci kër presque 6 ou 8 mois. te boobu ban genre engrais nga doon utiliser. engrais yi mu utilisé woon comme engrais yi gars yi utilisé rek parce que man boobu jamono kii laa ko defoon entre lance ak benn 2 rampes abscisseur. d'accord boobu parce que ay engrais yi ñuy sànni nga doon utiliser. waaw yi ñuy sànni. waaw engrais araw yi. engrais araw. d'accord utilisé naa urée utilisé naa 1846 bi ma mujjee mooy 10-10 moom laa mujjee quoi parce que urée bi engrais de fond bi ci premier mois bi laa ko def 10-20 bi ci deuxième mois bi laa ko def donc troisième mois def ma engrais ci 2 mois kese laa utilisé engrais. waaw Modou loo xam ci variété bi. waaw maa ngi géré waat képp koo xam si ni ñuy seetaan ci vidéo bi waaw bon impression bi ma am ci variété bi bon comme li saa waay wax léegi mooy précocité bi moom parce que bu ñu xoolee au niveau du marché actuellement nii tembe dëgg fa ak période bi nga xam ci lañ ko semé wax dëgg fa yàlla koo gis xam ni instant bi soble bi am na précocité gaaw na lool yow mi nga xam ne miin nga marché bi dëggantaan nga yaakaar ñaata la mën a jaayee jamono yi variété. normalement pour man waa ji moo war a xool lu ko neex mu jaay pour man waaye bu tout le temps nu ko neex mais tamit tout ce qui est raisonnable aussi bu ñu xoolee tamit la au niveau du marché li nga xam moo nekk ci marché bi tey jii bu dee soble importé bi gars yi ñu ngi koy jaay 800 kon man pour man normalement bu bonee ba bon war na ci mën a am 600 ba 500 parce que instant yi comme li ñu ko gisee soble bi mi ngi à son terme mat na ndax mu ngi nii tombaison bi tongul du taw ñu netaal mi ngi nii donc pour man normalement bu bonee ba bon war na mën a jaay 600 waaw minimum 500 waaw dëgg fa te loolu tamit bu ñuy wax en tant que baykat ku koy wax moom maam booy sonn ci dara ngir am ca dara moo tax waaw donc pour am boo loolu tamit variété bi dafa ñu dimbali ci loolu nga teel a def dara teel a génne leen mu teel a pare mu teel a génn nga njiitu ci marché bi léegi mbayum Sénégal boo xool ci noonu la tout le temps ci créneau la yow miy dox ci stratégie. oui est-ce que gëm nga ni variété bi. mën na permettre koo xam ne dafa bëgg a dugg campagne. oui mën ko liggéey surtout ñi nga xam ne ñun ñii boor ndar loolu nekk. absolument maanaam mën nga def 2 campagnes tey jii ci moom lay des rek bu ko neexoon mu laa sabat beneen campagne. c'est-à-dire mu pépinière waa bu tegg rek. maa la wax lii bu ko neex sax mën na def semi direct de temps. mi ngi noonu bu ko neexoon tey jii moom mu ñëw dugalaat beneen campagne parce que fi mu ñor le ni dafa teel bu ko neexoon mën na lancer waat beneen dugalaat donc kon loolu ba tey atu la ci ñun baykat yi waaw kon donc vraiment li may wax daal mooy suqalima bi daal wax dëgg yàlla war nañoo suqali daal. sew bi ma gis mooy ñi may gis ñuy def double campagne zone nord. septembre dañuy tàmbali mais moom le 1er octobre. le 1er octobre la tam def ko semi direct. voilà def ko semi direct mu teel a egg si fii. waaw jox sa mbokk moom nga xam ne moo gën a biir marché produit bi. bu baax. waaw salaamaaleykum. produit temps yi ci lan la toll. soble am na ko wala amagul. waaw soble de moom commencé naa génn. mais variété bi biñ ko gisee parce que sànq bi ñu toogee di waxtaan ni yaa ngi doon expliquer nii gars yi dañuy ñëw dagg variété yoo xam ne matagul sax. waaw xëy na rek. ñu ñëw dagg après mu def laax. waaw variété bi est-ce que gëm ngeen dina def laax jamono yi. waaw man question boobu sax man laa bëggoon a poser mais
so waaye am na lu mu ci indi tuuti parce que Pape Modou dafa wax benn affaire mu ni comme fi mu génn nii nekk na ci génn ci temps bu baax parce que tey day nekk transition entre soble importé bi jëm ci soble local bi donc man li may ci mën a benn wax rek mooy exemple tey pour mu am prix bi nga xam ne moom la Pape Modou di wax comme fii nii comme li mu wax fi ñu ko war a daggee ni exemple tey comme déjà mu ngi commencé di fendal quoi maanaam di bàyyi pour mu daanu maanaam pour mu am prix bi nga xam ne tey jii peut-être bëgg comme 600 francs yi il faut mu bàyyi ko mu wow mais là ndax temps boobu noonu tey jii peut-être mu wow est-ce que du fekk ni soble bee ne du fekk mu génn quoi ndax soble bi commencé na génn ndax man li ma côté bi ma ne ci côté zonal laay wax quoi soble bi boo ko tegee ak li ma gis laay wax ak soble bale ba leen di njëkk a génn moo tax ma ne ma ndax tey jii nii peut-être yaa ngi dégg waaw peut-être premier octobre bi mu commencé est-ce que mënul commencé bien avant loolu mu ànd ak soble tubaab bi si mu gën a am temps aussi temps pour mën a fendal. Ismaël loo gis ci loolu yow. man de li may wax rek sama expérience li ma gagné ci mbay parce que xaw moo lu dul mbay ça fait presque 2017 ba léegi ci lay xëy chaque jour di lundi au dimanche li ma jàpp daal ci commerce bu rafetee te am jëm loo ko bëgg a jaay ko man loolu laa gëm. ah d'accord naa ci loolu mu wax mais aussi tamit nee nañ ni quantité qualité. parce que qualité bi moo am importance. waaw qualité bi tamit dafa am ci lu muy dépendre. ci lu xam nga tey mu jox la exemple bu gàtt rek. bi may bay soble bii nii. moo violet de Garmi bi moment bi may récolté gars yi ñu ko doon jaay entre 125 115 110 waaw boobu ñu waaj a wori mu des presque une semaine ci laa récolté man parce que presque man may naa ko 20 jours mu wow koŋŋ mu soog ko dindi te man jaay naa 175 am ñoo xam ne jaay naa ko 200 donc qualité bi la. wala dëgg c'est-à-dire foog nga am qualité parce que marché bi soxla lu qualité xam nga jaaykat bi tey bu soble bëree te wowut nu mu war a woowee bi xam ne wowut bu fa fanaane ñaar fan day nëb. waaw tey ñun ñu ngi le 20 janvier. waaw xam nga loolu pertement la marché kii bi importé bi nañ ko arrêté à partir. merci beaucoup te benn affaire am na aussi. donc kii am na 20 jours mille au moins ci kanamam yoo xam ni importation bi jeex li fi defoon soo commencé jeex moom mu ñëw fendi dugg ci marché bi yaakaar naa kon loolu mën na intéressant. et puis mënoo ko ràññale diggante mook importé bi boo ko bàyyi mu wow amul benn différence. kon mën nga ko ñëw sax. am noo ko liggéeyee. merci beaucoup merci léegi beaucoup benn précision comme tout le temps comme ni ñu ma koy jàngalee. tey jii boo xoolee soble bi. waaw tey jii boo xoolee ak robe bi mu am nii couleur bi. tey jii boo indi woon soble mbay léegi soble tubaab bi bu fi amoon sax dañu ko gën def la comparaison. waaw vous allez voir que ni tey jii maanaam amul benn différence ak non attends may ma ñëw s'il te plaît boo ko xoolee tey jii différence bi du bari. yaa différence du bari parce que kii bien vrai que instant yi xëy na woogul carrément comme ni ñu ko waxee. mais bis bu ñu ko bàyyee ba mu wow carrément vous allez voir carrément que kii bi day couleur day brun. comprendre nga kon fi mu toll nii lenn moo ci des mooy séchage te ci loolu lañ toll nii yaa ngi dégg donc je pense que daal bien fu soble tubaab bi jare man ñeme naa fa imposer sama bopp ni lii dama koy jaay par force nag amul neexal. ah oui d'accord naa ci loolu. c'est ça d'accord naa ci li nga wax. waaye c'est ça. d'accord naa ci li nga wax. yaa ngi parce que bu fekkee yaa ngi pomme bi ñu wax ci soble. voilà li ñu soxla lépp am mi ngi ci. mais dafa am loo xam te ji moom la sénégalais yi gën a soxla ci soble. muy maanaam soble boo xam day yàgg. d'accord waaw léegi loolu boo xoolee. waaw damay même àggale. yaa ngi dégg dañuy waxtaan. yaa ngi dégg man ne ma di critiquer kenn. maa ngi su ma waxee loolu tey ji peut-être yaa ngi dégg man li may gis laay wax. man ci damay duggante nit jigéen ñi chaque jour. tey ji soble tubaab bu ko amee dañ leen jaral def ci 800 francs. yaa ngi dégg soble mbay tey bu ñëwee tey ji pay fu jaree 600 francs waaw li ko wane mooy daaw soble dama sac 25 000 francs. yaa ngi dégg te teewul ñoom nit ñi koy jënd n'empêche ñu koy jënd mais liñ ci bëgg amuñu ko déjà danaa soble dafa bëri ndox li ko waral mooy tey jii nii am nañ problème finance par rapport fee ne parce que déjà boo demee ci tey léew ngay jaay engrais jaay semence nga jox ma man la soble campagne exemple 4 mois lay durée nga dem ba ci biir parce que ku ne xam ne mbay da ngeen nga am gàllankoor exemple saa mi ngi expliqué ko effet attaque yi ju mel noonu nga am benn war a dem benn rectification ba war a def tey ji déjà yow la nga waxante ak nit ñi àggu fa déjà yow waa ji leen sonal da ngay li na xayla sa soble dagg ko dem jaay ko tey ji yow da nga am xaalis mais tamit dañ naan suba tax tey boo ma jaay soble boo xam ne tey ji dama koy denc mu def même pas un mois commencé def laa wala chaque jour may di tànn yaa ngi dégg bu déwénee boo ma ñëwee di ma jaay soble bu ko jënd tamit loolu tamit lu jar a xalaat la ak lu jar a bàyyi xel la
lu am solo la wax yaakaar naa waxtaan bi moom fi mën nañ ko yemale mais lu am solo la wax parce que moom c'est plus qualité bi post récolte maanaam moom conduite culture bi amu ci problème variété bi rafet na ni mu ko bëggee gis na ko vraiment qualité bi ñëw na mais moom li muy ragal c'est plus kii bi daal la qualité post récolte bi post récolte bi voilà est-ce que fendal nañ ko est-ce que d'accord moom laa lay mais loolu je pense bien que ki nga xam si moo fi mooy représentant wu ñiy importer oignon bi je pense que moom mi dugal sa semence am testé ko gis ko je pense que moom war na ci mën a apporter plus de précision pour loolu ndax xam naa ni bu wee am ñu ko def à grande échelle n'est-ce pas te it ñooñu xam nañ bu baax la lañ jàkkoon kon donc war nañ ci mën a expliquer lu leer loolu voilà man la ma dellu si waat pour quelques leeral bon quelle que soit variété oignon pour gérer post récolte hormis sa plan de fertilisation bi nga xam ne dafa war a méngoo pour conservation il faut que aussi sa récolte bi mu am ay conditions yi mu laaj c'est-à-dire soo bëggee conserver soble da nga koy obligé nga bàyyi ko mu wow maanaam boo arrêté irrigation nga observer un temps de ressuyage maanaam temps bu nga xamante ne da nga koy fendal comme li olof di wax fendal léegi kañ ngay am qualité li nga xam ne moom mooy collet bi dafa war a dem ba fermer wu complètement lépp lu nga xamante ne c'est de l'eau libre mu disparaître soble bi dootul am de l'eau libre collet bi aussi day wow da ngay dem ba toll foo xamante ne boo téye sa loxo nga xëcc mu dagal boppam parce que collet bi day tëju complètement en ce moment la ñuy wax naan soble bi wow na et que c'est conservable de ba ñu defee test yi ak lii am na oignon yu nga xam ne dañ ko récupérer conserver nañ ko entre 6 à 8 mois ci conditions yooyu noonu parce que kii nga xamante ni wax na léegi ci variété bi man suivre naa ko mu def ko ñu def expérimentation bi def test conservation mais nii par exemple si conditions yi soo récolter nii c'est pour ñu consommer ko directement mais boo récolter nii pour conservation ça ne marchera pas c'est valable pour tous les oignons donc li tax potu di dagg soble bu tooy c'est parce que kenn du ko conserver day dem nit ñi dugal ko dans la chaîne de consommation nit ñi consommer ko mu jeex en une semaine nit ñi lekk ko c'est la seule condition mais su fekkee da nga bëgg a conserver ay 1 mois 2 mois obligatoirement da ngay bàyyi soble bi mu fendi complètement. su demee ba nga xam ni fendi bi ñaata semaine ngeen conseillé pour ñu xaar bon fendi bi mu ngi dépendre ci réserve ndox yi nga am ci parcelle bi pendant ngay arrêter irrigation mu ngi varier entre 10 15 ba 20 jours voilà donc su fekkee sa réserve yi des ci ndox bi dafa retenir ndox bu suuf si dafa retenir ndox bu bëri donc su boobaa temps de ressuyage bi day gën a yàgg. daal fi ñëw le 10 février par exemple dina fekk soble bi boobu comme. bon ñun si dañoo jàpp ne vers la fin du mois normalement dinañ am lu ñu soxla pour mun ko dugal dans le circuit commercial waaye dina am parce que maturité physiologique bi avancé na balaa ñu arrêté irrigation bi am na maturité physiologique loolu rek déjà day yombalal temps de ressuyage bi voilà te si fii sol joor la donc am na réserve certes mais rétention d'eau bi du yàgg donc l'eau va partir tout de suite gàncax bi fendi collet bi tëju ñu am qualité de conservation et puis beneen précision aussi dañuy gis couleur jaune ak quelques taches de brun mais bu woowee robe bi dafay changer complètement ça devient jaune brun donc couleur typique de l'oignon importé ça c'est l'oignon qu'on importe c'est le même type parce que oignon importé bi ñu ngi koy jëlee Hollande c'est les Hollandais qui ont fait cette variété et ñun on a demandé variété bi nga xamante ne c'est la même variété que l'oignon c'est le même type que l'oignon importé adapté au Sénégal mais en cycle court parce que bëgguñu trop marché buy inondé mu amaale jaune bu fi nekk dañoo bëgg période transition bi entre arrêt importation ou alors dans la foulée de l'importation dans le dernier mois de l'importation avant rouge bi di génn heure boobu noonu ñu commercialiser. jërëjëf. ok.